بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه buñ la waxee ni la yàlla yéeg ak wàcce intéressé wu ko ci maanaam as-suud wal hubut maanaam bu dee ci avion yi suud bi mooy décollage hubut bi mooy atterrissage mais bu dee ci nit yéeg na wàcc na mais lu tax ci alquran mu ni ilayhi yasaad alkalimu tayyib waaye nag wal amalu saalihu yarfauhu avion bi décollé di dem li koy yëkkati lan la looloo jara seet jëmmi avion beeg ya ca nekk yépp décollage bi mais li ko yëkkati mu jóg ci suuf dem kooku technique gu boppam la mais sunu boroom itam comme ni ko góor gi waxe woon ni le verbe sublime lui est assigné. Mais c'est l'action rénovatrice qui lui sert de véhicule. Donc le véhicule boobu rek sans ce véhicule bi moo lay intéressé est-ce que kaw la jëm wala fii la jëm yow fexeel bay dégg sans ce véhicule bi boobu rek moo ci am solo waaw bu ko defee pour véhicule boobu nag mën a dem ki nekk ci biir kan la il y a deux passagers passager bi ñu di ko tuddee góor passager bi ñu di ko passagère bi ci des ñu di ko tuddee jigéen mais góor ci alquran ëpp na jëkkër lu jara bàyyi xel la góor ci logique bi alquran di utiliser ëpp na jëkkër jigéen itam ci logique bi alquran di utiliser ëpp na jabar ku ci ne dafa am benn facette góor dafa am benn facette masculinité ci côté mooy tax mu nekk jëkkër jigéen itam am benn facette féminité ci côté mooy tax mu nekk jabar bu ñu ko waree séq rek séq ko mais responsabilité bi ëpp na sëy bi moo tax jëkkër boroom gaño la jabar boroom lafu sër la góor du sol tubéy jigéen du wodd xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax walla déet jëkkër dina sol tubéy ndax boroom geño la dañoo bëgg doom judd ñu ni mooy seen baay jabar boroom la fu sër la waaw dañoo bëgg doom judd ñu ni mooy seen yaay loolu ko boole ci sëy bi mais jeex na mais góor ak jigéen c'est autre chose waaw looluy tax sunu boroom xam nga xalaqa zawjayn al-dhakar ak masculinité wal untha ak féminité foofu la yem moo tax ar-rijaalu qawwaamuuna ala an-nisaa façon bu ne lañ koy firee ma di leen laaj tant bi
ak li fi nekk yëpp bu dul woon pied yi ko téye est-ce que tante bi lu muy def moo tax góor jigéen a koy yéeral waxuma doom mais moo koy yéeral lépp ci cadre pénc waaye góor nag mooy taxaw nekk kenu yi pour que dara du daaneel mbaar mi moo tax qawwaamuuna ala nisa waaye bi ma faddala allahu kenn du ko firee gënale yàlla gënalewul foofu mais bi ma faddala allahu baadahum ala baad kenn ku nekk ak la mu la jagleel moo tax sunu boroom bu tuddee góor rekk booba mbañ ngàccaa taxaw koo xam ni am na ñu taxaw bëgg a wut gàcce yàlla mu ni bakkanam du ko fekke waxtu wa mu taxawee jaay bakkanam pour yàlla bañ a am gàcce keroog yàlla du ko tuddee leneen lu dul góor min al muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbahu jaay na bakkanam ba noppi dereetam a ngi jaxasoog suuf si kenn xàmmeetu ko ci Mus'ab ibn Umayr yàlla tuddul beneen baat waxul yonent waxul leneen rijaalun parce que mbañ gàcce ba bëggul yàlla am gàcce mu jaay bakkan ak ka jotula dee tey xaar beneen wa minhum man yantadir bis bu ne mu naan kañ la yàlla kañ lay ñëw kooku góor la ko yàlla tudde ki ci des ba tey yàlla tudde ko góor mooy koo xam ni dërëm bu muy def ci poche mënul tere mu fàttaliku ni yàllaa ko wërsëgal kon nag bu njinne soxlaa daqaar ku yëg daanu kon nag rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah ñi mu tudde góor itam mooy ñoo xam ne duñu xaar ba waa walandoo wa jóg ñuy soog a jóg bu waa pind bi jógee rek ñu jóg kooku nag nit a koy xam waaw ki dul xaar waa walandoo wa jóg mu soog a jóg xanaa bu waa pind bi jógee rek mu jóg kon nag la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin laata waa walandoo wa di ñëw waa pind ba jóge Màkka ñooñu def li ñu def ci bis bu jëkk bi kon nag axaqu an taquuma fiihi ndax fiihi rijaalun yuhibbuna an yatatahharu waaw koo xam ni balaa waa walandoo waa jóg ba waa pind ba jógee rek nga jóg ci jom la bokk waaw yàlla nag nee na ni mu amee ci góor ñi ni la amee ci jigéen ñi kon nag falaw laa rijaalun muminuun wa nisaa'un muminaat waaw loolu tax Abdul Qadir al Jeylaani xam nga ñoom seen audace yi dafa ëpp moom dem na ba dépassé boobu cadre ni yooyu dafa tuuti waaw nee na góor dëgg mooy ki yàlla dogal bi war a wàcc te mu xam ni bu wàccee jaam yu loru mu dem téye loxo yàlla ni ko du fi wàcce nee na góor dëgg mooy kooku waaw taxyirul qadaa bil qadaa yàlla jël décret
mu xam ni décret bi bu wàccee nit ñi loru mu dem ci yàlla ni ko du fi wàcce ba yàlla jël beneen décret bu tanee ci nit ñi yooyu am na ñu ca xajul waaw waaw looloo tax kon bu fekkee ni nit créature yi dañu gàntal jëluñu charte bi moom jël gi mu ko jël jëmmi jël gi yitteelul yàlla mais ban résultat la joxe xam nga dafa am exemple bu simple bu ñuy joxe mën nañ ko jël rekk ci mango balaa njóobeen yi di defe ni walla njaayeen yi di sànn par exemple bu juddoo ci ndeyam ak tuutaay ba nekk ca cara ba ya koy nàmpal di ko nàmpal ya koy suuxat di ko suuxat muy dem di mag ba xëy mët mango dëgg du mat mango doomu mango lay mët ok lu jar a xàmme la mango gi mooy garab gi doomu mango mooy meññant bi ci bu mëtee ba yëg ni yegg na ci ñor te di fa des di yàqu du am sens wadd ga muy wadd ndax car ba àttanatu ko bu waddee bëgg na ku ko jariñoo waaye liñ koy ñaan mooy bu mu soppi turam na delloo boppam ca yaay ja ñu ni màngoo rek dégg lay laaj ba mu nekkee ca yaay ja doomu màngoo rek la ñuy wax waaye ba mu matalee ba wadd bëgg a wane njariñam pour ku ko jariñoo lañ ko ñaan rek mooy na delloo boppam ca yaay ja ñu ni màngoo rek parce que beneen tur bu mu jël doomu jàmbur ko moom loolu nag waxin la